loola ci gan wa an yakoona ak mu nekk musliman di ab julit kooku am kay noddu faawu rek julit la war a doon ndax bu fekkoon di bi yéefar mu ne na noddu jublu ca tuubaale itam dana jot a tudd ay baat ci nodd gi te du àggagun ci baat yi nga xam ne mooy seere ak jullitam waa aqilan te aji xellu ku mel ab dof bu dikkoon ci waxtu wa julli jotee mu wax baat yi nam tëddee te juumu ci itam waaye daa fekk mu dof ba tey du baax du tax nodd ga mat kon sunna sañ sàkk woon amagut wa baalixan tey mukallaf lañ bëgg mu noddu teewul nag gone bu fekkee ne di sukkandikoo ci mag moo koy xamal waxtu wa xamal ko noddu ga na muy nodde mu dem noddu ba tey baax na wa zakaran tey góor gi moom ab sart la ci ndax ne nga noddu jigéen daa araam wa haadiran tey aji maandu mu maandu nag moom dañ ko caa sopp rek waaye bu fekkoon ne kàccoor la day def lu aay itam waaye teewul fexe na ba noddu nam baaxi rek dara sikku ci rek du tee noddu ga baax tumma tarattubul muaddiniina topp toftaloo ko way noddu ña xayrum moo gën min ijtimaahim seen dajaloo yaqinan ci lu wóor ñay noddu bu ñu limoo te du timis la ci gën rek mooy ñu toppante kee noddu jox moroom ma kee noddu jox moroom ma loolu moo gën bokk waxandoo ndax li ci ëpp buñ bokkee waxandoo rek am ci ñoo xam ne duñu sàmm seenum noddu ba di mujj mu am sikk bu dee timis nag moom duñu nangu tegaloo googu kee noddu jox kee ndax loolu mën naa andi yéex a julli timis ja timis moom la tëgën rek mooy na kenn képp noddu su mënti ñàkk nag ñu koy xëccoo ne faaw ab lim ñooy noddu nag kon moom nañu waxandoo inna allazina naka ña nga xam ne azzanoo noddaloon nañu lil Mustafa ñel ka ñu tànn salla yàlla dool teer nga alayhi ci moom rabbana sunu boroom wa sharafa te mu teral ko alayhi moo yàlla doolee nekk ci ñoom ñëpp ridwaanu rabbihim ngërëmal seen boroom maxa kulli saxaabati ànd mboolem saxaaba ya wa man ak képp koo xam ne tattabaxa xeñtu na leen mooy mi ngi jéem a topp fañ awoon ñooñu xam sun juróom lañu siyaat mooy ku ñu wax siyaat waa bilaal ak bilaal moom siiw na xomaru ak xomar saxdun ak saxd kasaaka naka noonu awsun aws ñeex ma amul moroom alxuru yooyu le sang nee na juróom ñii ñoo masa noddal yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wuute nañu ay daraja ndax bilaal moom daana ko noddal ci bu nekkee ci tukki ak bu nekkul ci tukki aw su itam nee nañu ku neexoon kàddu la ba mu jënd sax moo daan nodd ca Màkka nga dolli ca nag siyaad ak xomar ak saad ñuy juróom awalu man aji jëkki koo xam ne dasa sos na ak ijtimaa dajaloo fii ci noddu Hishaamun mooy Hishaam ba'da an yutaaha ci gannaaw bañ ko toppee def ko xalifa wa jaala te mu def allazina ña nga xam ne kaanu nekkoon nañu yutbitoona di saxal tarattuban ak toftaloo mu def leen yu addinoona ñuy noddu jamaahatan mbir mu ñuy mbooloo bokk nag waxandoo ci noddu moom ku ñu wax Hishaam moo ko sos moom moo fekkan ña daan nodd ci tegaloo kee nodd jox moroom ma kee nodd jox moroom ma mu daal leen di boole ñu bokk waxandoo benn yoon def mbooloo loolu daal moom moo ko njëkk a sos moom Hishaam gannaaw ba mu nekkee xalifa